salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk muy fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski di ay bis yu barkeel yu bari ngëneel ñu jubli nga xam ne mooy iidun nahr muy tabaski mu lënkaloog li nga xam ne mooy arafa ngir sësaloo gi nga xam ne ñoom la ñaari bis yooyu sësaloo te ñu bàyyi xel ne léeg-léeg soreg réew yi dana tax Màkka def ko ci bis boo xam ne du bokk ak bis bi ñu koy def loolu nag léeg-léeg sabab na muy jur ak jaaxle ci lenn ci mbokki jullit yi bañ koy faral di laaj ñaare suñ ci tollee li ci bari laaj yu bari danañ ko jot lu jëm ci wàllu googu bu mel ne 2018 defoon nañ ci ak leeral booba itam ñi mu tëddee ren rek noonu la tëdde woon booba ñun ñi ngi waroon a tabaski ci àllarba ji waa Màkka ñoom tabaski woon ci talaata ji incha allahu taala su ko suñu borom dogalee itam mel ni ne ren noonu rek la tëddewaat àllarba la ñuy tabaski fii ci Sénégal ñoom ñoo ngi koy def ci talaata ji su ko defee nag ak juyóoloo day am foofu ndax ñee ñoom bis bi nga xam ne moo nekk seen bisu arafa ñuy def taxawaayu arafa day fekk ñun ñu toll ci suñu juróom-ñetteelu fan mu yawmu tarwiya bis ba nga xam ne mooy doon seen bisu tabaski moo ñuy fekk ci suñu juróom-ñeenti fan tolloog bis bi nga xam ne ñoom màkk bañ ca tollee ca lañ defoon seen taxawaayu arafa muy juróom-ñeenteelu fan ñu bari di am ak jaaxle masalan suba ci altine ji insha allahu taala mooy taxawaayu arafa ca màkk ñuy bari di laajit ndax bis boobu lañu war a woor ndax ci la taxawaayu arafa di am wala bisu juróom-ñeenteelu fan bi lañu war a woor comme ñun moom lay tombeel ci fii ci suñu réew ba ci ñenn ñi sax ne dégg nañ leen ci ay boroomi xam-xam wax na ñoom ñun suñu juróom-ñeenteelu fan sax tabaski la ndax waa Màkk ci lañuy tabaski loola moom mooy ña nga xam ne dañu nekk fii ci réew mi te teewul seen nattuwaay yëpp ñu delloo ko ci Màkk ci wàllu temps te loolu moom du diine te déwul noonu ndax su doon loolu kon ñu topp leen ci waxtu julli te ñoom ñoo ñu jiitu ci waxtu julli te tekkiwul ne saa buñ jullee rek ñun ñu julli ci suñu jant rek la ñuy sukkandiku ngir suñu waxtu julli kon ci suñuy bis itam ci lañ war a sukkandiku ngir suñu bisu tabaski kon ci suñu fukki fan lañu war a tabaski ñun waaye du ci juróom-ñeenti fan la ñuy tabaski ngir ne rek waa Màkka ñu ngi ci tabaski kon yooyu yëpp ay lëj-lëj la nuru ci kaw bay jaaxal ñu bari ba tax ñu di ko laaj ren itam mel na ñu ngi koy laajaat ma doon xool waxtaan yi ñu ca defoon xëy na léeg-léeg yàgg yi daal mën naa tax doo ko gaaw a gis waaye ñu fàttaliwaat ci rek tënkaat ci loo xam ne incha allahu taala danañ ko mën a jariñoo lañ ca waxoon booba rek lañuy waxaat ngir xam ne taxawaayu arafa moom Màkk rek la am foofa rek itam lañ koy defee amul feneen ci àdduna te itam ci juróom-ñeenti fan ci tabaski ca lañ koy def te ñoom ci seen juróom-ñeenti fan itam ca lañ koy def kon nag du ñàkk ay béréb ci àdduna yoo xam ne bu Màkka tollee ci seen juróom-ñeenti fan ñoom mën nañoo nekk ci seen juróom-ñetti fan loolu mooy tax ñuy wuute ci bisu tabaski moo tax ñoom buñ nekkee ci tabaski ñun ñu nekk ci suñ juróom-ñeenti fan kon li nga xam ne mooy jëmmi taxawaayu arafa moom boo ko doon xool ren boo laajee taxawaayu arafa dañ naan la altine la ndax Màkk képp lañ koy defee te waa Màkk altine lañ koy def ki nga xam ne nekkul Màkk dëkk fu mel ne Sénégal su altine su ko soobee mu xam ne kat waa Màkk tey jii ci lañuy taxaw arafa yëg-yëg booba mu jiblu ko ànd ak ñoom dundal bis boobu lu man
su ko neexee itam mu woor ko ndax juróom-ñetteelu fan lay tollool ci nun te juróom-ñetteelu fan mooy yow ma tarwiya bokk na moom itam ci bis yi nga xam ne dañoo sopp ko woor waaye nag moo xam ne li muy def moom amul fenn fudul Màkka te ñoom ci seeni bis rek lañ ko mën a natt te ci seen juróom-ñeenti fan lañ koy natt kon buñ tollee ñun ci altini waa Màkka nekk ci talaata nekk ci seen juróom-ñeenti fan dañuy def la nga xam ne mooy taxawaayu Arafa te loolu ma nga yitteel ña nga xam ne ñoom ñooy at ñoom ñoo nekk foofa di def li nga xam ne mooy aj waaye fu jullit nekk su ko neexee mu teewlu leen ànd ak ñoom bis boobu ci ay yëg-yëgam ak jëf ju baax jum ci mën a def waaye nag jëmmi nag koor gi ci juróom-ñeenti fan yi lañ ko gën a natt ndax ajuñ ko ci màkkaan waaye dañ ko aj ci zamaan maanaam koor gi ci zamaan lañ ko ajuñ ko ci màkkaan ba nga xam ne danga koy tënk rek ci buñ defee taxawaayu Arafa rek la déedéet waaye mi ngi aju ci juróom-ñeenti fan ci tabaski kon ñun buñ tollee ci suñ juróom-ñeenti fan ci tabaski muy talaata bis lay doon boo xam ne dafay baax a woor ci noonu lañ doon la waa Màkka doon dabu ci seen altine ja ci seen juróom-ñeenti fan ba ca ñu wóoru ña nekkutoon ci aj doon sabablu di woor ñun loolu ñu ngi koy def ci suñ juróom-ñeenti fan ndax loolu ci juróom-ñeenti fan yi lañ ko natt kon suñu egsee ci talaata kenn ko ne su ko mënee mën na ko woor yéene ci loolee ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ay ngëneel ñu def ko woor ko ngir yàlla ngir suñu borom jot liñu ca yiw woowa daa wax ne ne juróom-ñeenti fan yooyu ci tabaski di yawmu Arafa ca ñoom woor ko dana sabab suñu borom jéggal la bàkkaari at mi nga romb ak at mi nga xam ne mi ngi ci sa kanam suñu borom dana ci jéggale bàkkaarum ñaari at mi nga wan ginnaaw ak mi nga dëgmal ak yeneen i ngëneel yu mu làmboo yu bari kon woor ko lu am solo la kon buñu egsee ca talaata ji muy suñ juróom-ñeenti fan bis bu am solo la ngir ñu woor ko ndax juróom-ñeenti fan yi ñun talaata lay doon ci ñun waa Màkka nag dafa nekk altine ci ñoom moo tax ca lañuy def seen taxawaayu Arafa ñuy dàkk bis bi it ca lañ koy woor kon juróom-ñeenti fan yi moom su fekkee benn fan rek nga ci nar a woor yow muy dëkk Sénégal bul jàpp ne talaata nga war a woor waaye jàppal ne kon bul jàpp ne altine nga war a woor waaye jàppal ne kon talaata nga war a woor yow mi nga xam ne da ngaa dëkk fu mel ne Sénégal altine di su juróom-ñetti fan waa Màkka muy juróom-ñeenti fan ci ñoom mën nañ koo woor waaye yow nag xamal ne talaata muy su juróom-ñeenti fan kon talaata nga war a dàkk ngir woor bis boobu su fekkee da ngaa mën a woor ñaari fan yépp nag baax na ndax ñaari fan yépp lañu sopp ko woor ndax juróom-ñetteel mooy yow ma tarwiya juróom-ñeenteel mooy yow ma Arafa waaye su dee benn rek nga ci nar a woor jàppal talaata ji yow mi nga xam ne yaa ngi dëkk fii ci Sénégal te talaata nekk suñu juróom-ñeenti fan ni ma ko waxee nag tiwul nag ci altine ji ñoom buñ nekkee ci seen taxawaayu Arafa di def ponk aj yooyu mën nga caa ànd ñoom loo ci sa yëg-yëg ak ci sa jëf ju baax loo man su la soobee nga woor ko ngir bis bu baax a woor la suñu xëyee itam àllarba moom mooy suñu bisu tabaski talaata ji ñun buñ ci tollee juróom-ñeenti fan la suba waa Màkka ñoom ñu ngi ci seen jouru tabaski moo tax ñenn ñi jàpp ne foofu buñ fa tollee sax yow waxuñu ngay woor waaye waroo woor ndax ci tabaski nga nekk loolu ñoom seen gis-gis la ak seen déggin ci topp gi ñu topp Màkka ci buñ ne seen weer feeñ na rek ñu jàpp ne ñoom bu dee koor dañoo war a woor bu dee korite dañoo war a wori bu dee tabaski ñu jàpp ne noonu la loolu njuumte la waaye waxtu moom danga war a dépendre ci sab jant rek ak ci say bis ni nga xamee ne àndoo ñoom ci waxtu julli itam nga xam ne du ceegi ne buñ jullee dañ ko julli waaw yoor bu dëgër rek boo ko jubee ñoom julli nañ tisbaar bu yàgg te du tax nga julli tisbaar kon toppoo leen ci waxtu kon tam xamal ne àndoo ak ñoom ci ay bis su fekkee yàlla dafa dogal tombe nag ñu ànd ci bis ndax loolu léeg-léeg mu am léeg-léeg ñun waa Màkka ñu bokkandoo bis boo xam ne ci la ñuy def tabaski ndax day fekk ñu bokk gis bis bu ñu gis weer loolu rek moo ñu war a boole waaye bu fekkee yàlla dogal na bokkuñu gis bis bu ñu gis weer suba duñ mën a ànd ci li nga xam ne moom mooy tabaski duñ mën a ànd tam ci dàkk kooru juróom-ñeenti fan te koor gi boo xool itam
mi ngi yitteel ñi nga xam ne wóoruñu ndax dañuy wax ne ñi woor maanaam bëgguñu ñu di ko woor soppuñ ko ci ñoom ndax ñooñu daf leen di fekk ci coono bis bi nga xam ne ci lañ def ñoom taxawaayu Arafa yendu ga ñu yendu ci béréb ba ak tàngoor ak coono ba suñ ko boolee woor dana metti ci ñoom lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ba mu koy wax di ci wax ngi ne la ca nekk booba nekkutoon ci koor wax nañ ne booba jox nañ ko kopp bu defoon soow boo xam ne ba mu koy naan ma nga ci kaw gileemam kon nekkutoon ci koor moom kon moo tax jamono bu nekk ñuy wax ne ñi nga xam ne dañoo woor sax ñoom suuf ñu ñuy woor bis boobu ndax coono bi ñuy jànkonteel ci bis bi te it ñi ngi ci jëf joo xam ne doy na sëkk ngëneel waaw waaye nag ki nga xam ne dafa dëkk Màkka te ajul mën na ko woor keneen ku dëkkul Màkka te ajiwul tam mën na ko woor muy juróom-ñeenteelu fan ci li nga xam ne moom mooy tabaski àdduna ci boppam la yàlla bind noonu ñëpp bokkuñu ay waxtu loolu boo ko xoolee ci leneen lu dul tabaski itam da nga koy gis masalan lu mel ne laylatul qadar nga xam ne dañuy wax ne mooy guddi goo xam ne gën na junni weer xayru min alfi shahrin te àdduna bépp maasiwun daje ci génn guddi bu ñuy nekkee ci bëccëg ñee ña nga ca guddi kon ña nga xam ne natt nañ ba jàpp ne bis sàngam la laylatul qadar ba seen jant so bañ nekk ci seenu guddi ñooña waxtu woowu ñu nekk ci seenu guddi am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi ci bëccëg kon nag su fekkee loola ci ñoom ci seen guddi googee képp la nekk kon ña nekk ci bëccëg ñoom ndax danañ jot ci laylatul qadar loolu mat a bàyyi xel la li ma ta xam mooy sunu boroom subhaanahu wa taala ñenn ñu nekk sàkkal na leen jant muy fenk di so teewul ni àdduna bindoo nag léeg-léeg nit dana nekk ci béréb diir bu yàgg du gis jant nit dana nekk ci béréb diir bu yàgg di gis jant wala mu nekk ci béréb la muy gis jant nekk diir bu gàtt wala la muy gis bëccëg néew la jant bay feeñ gën a bari loolu lépp mi ngi dépendre ci na leen jant bay du mooyoo ak nam leen wane kanam rek loolu coobare suñ boroma nidaam la boo xam ne moo ni tërale kawnu bi waaye fépp fa ay jullit nekk ci am réew ñu tàbbi ci weeru koor séentu weer gis ko ca bés bañ ko gisee mu leer ci ñoom ñu tàmbali ci seen ramadaan suñu xoolee bis ba nga xam ne moom la leen laylatul qadar jox ñu dàkk ko def ko ca seen guddi googee suñ borom da leen ci yor barkeb laylatul qadar guddi gu nekk la koy jox cër mooy la ca suñ borom denc bis yi li ñu ëppantee ay cër ak weer yi ak guddi yi mooy lenn lu ne la ca suñ borom def suñ borom la mu def ca ramadaan loolu lay ëppee cër yeneen weer yu dul moom la mu def ci laylatul jumaa mën na ko ëppee cër geneen guddi gu dul moom ak la mu def ca bis ba kon la mu def ca laylatul qadar tam loolee la ëppee cër yeneen guddi yu dul moom loolee nag fépp fu ay jullit nosoo ba dàkk fa sun boroom sukkandiku ca tegtal yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax danañ ko dàkk ci fukk yu mujj ya buñ ci góorgóorlu lañ daje ba dàkk ci sun boroom di ko def rek sun boroom da leen ci yor barkeeb laylatul qadar ndax sun boroom yi ngi fi ko jaam bi njort rek soo rombee nag ngëneel yi nga xam ne sun boroom daf koo def ci ay weer wala mu def ko ci ay bis wala mu def ko ci ay guddi wala mu def ko ci ay waxtu soo rombee loolu waxtu bu nekk wala guddi gu nekk wala bis bu nekk wala weer bu nekk la muy gëni moroomam mooy la nga def ci biiram sa guddi gi li muy gëne guddi gi ca topp mooy li nga def ci biiram ci aw yiw ci lu baax te defee ko ci moroomam kon say guddi mën nga leen a jox cër say bëccëg noonu say bis noonu say weer noonu loo ci dundal na nga ko war a dundale rek guddi ga daan na am daraja ci yow guddi ga am na solo ci yow guddi ga tam barkeel na ci yow kon daal nañu xam ne moom insha allahu taala talaata mooy suñ juróom-ñeenti fan di bis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor ko am na solo dana tax suñ borom jéggal la bàkkaari ñaari at mi nga wan ginnaaw ak mi nga dëgmal ak yeneen i njariñ yu bari yu mu làmboo waa Màkka nag altine la ci ñoom mën nañoo ànd ak ñoom seeni jëf ca bis ba muy taxawaayu Arafa ba ñuy def ak la ca aju lépp mën nañ ko ànd ak ñoom ci yëg-yëg ak jëf ju baax waaye nag bu dee koor gi moom benn bis bi rek nga ci nar a woor te dëkk fii ci Sénégal moom
woor talaata ji moom moo gën a yàlla ci yow ndax mooy su juróom-ñeenti fan. taxawaayu Arafa nag ni ma ko waxee ñeen mbir ngi moom Màkka rek la amee fa lañ koy defee te ñi aj ñoom ñoo koy def mu am taxawaayu bëccëg gi ak taxawaayu guddi gi. taxawaayu bëccëg gi moo tàmbalee ci tisbaar ba jant so fa la ñu dajeeg imaam mu jiite leen fa tisbaar buñ noppee daal di julli tàkkusaan teg ci nga xam ne dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan nga xam ne bu ñu julli tàkkusaan day fekk sax waxtoom jotagul ndax dañuy julli tisbaar rek teg ko ci. su noppee nag imaam ba nekk fa ak ñoom di leen waar ak delloo ci yàlla ñoom ñëpp ñu daje ci ñaan yàlla ak jiigulu yàlla ba jant so loolu mooy taxawaayu bëccëg ba nga xam ne warugar la ci képp ko aj nga xam ne ki ko deful dana am alamaan bu ko yoon gàll. da tàmbalee fa jant so wuti fajar nag mooy taxawaayu guddi gi mooy taxawaayu Arafa bu guddi gi. taxawaayu guddi gi nag moom mooy farata joo xam ne mu mënta ñàkk ngir sa aj baax nga xam ne taxawaayu guddi gi moom képp ku ko deful sa aj day yàqu te du amul leen lu ko mën a réparé faaw rek diwén nga aj siwaat lay doon waaye amul leneen lu ko mën a wuutu. li nga xam ne taxawaayu bëccëg gi raw la du yàq sa aj bokkut ak guddi gi li tàmbalee jant soo jëm fajar moom képp ko aj si woon da nga ko jaar Arafa su dul loolu rek sa aj yàqu na te amul leneen lu ko mën a defar day laaj rek diwét nga aj siwaat. loolu mooy taxawaayu Arafa mu am benn xaaj ci bëccëg gi am benn xaaj ci guddi gi. loolu nag ñu nekk Màkka tey aj ñoom la yitteel seeni jëfe ñoo koy def waaye nag juróom-ñeenti fan yam toll mel moom day bis bu baax a woor kum fekk Màkka tombeek si juróom-ñeenti fan te ajoo nga woor ko kum fekk faneen itam dàkkal rek si juróom-ñeenti fan nga woor ko. waa kay asalaamaaleykum wa rahmatulah.